A'uzubillah, bismillah, inna waliyallah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi ñi topp ci Makka TV asraarul quraanul karim ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen jox seen wàccuwaay waaye di kontaan di bég bu baax a baax ci topp gi ak bàyyi xel gi. comme ni ñu koy baaxoo rek waxtu nga ko jot may ñu ñëw jox leen sirru waaye secret yu am solo yu bàyyi ko ci alquranul karim. tey sirru bi doon lu am solo aju ci képp koo xam ne maanaam dafa nekk ak nit te joxu ko gëdd, moo xam sa employé la wala sa doom wala sa soxna te nga yilif ko ba pare joxula gëdd nga bëgg muy woy ci say waaw waaye topp say ndigal nga xam loo ko digal mu def ko waaye it loo bëgg rek lay def mu doon lu am solo loo xam ni képp koo xam ne def nga ko danga gis njariñ la mu doon lu am solo ñu fas yéene jox leen ko li wëccillah. boo defee mbokk mi liggéey bi bisu àjjuma nga koy tàmbali àjjuma laata ñuy jullik jumaa jullik àjjuma gi laata ñu koy julli ngay def liggéey bi nga ko def ci yor bi bu la neexit mën nga ko def ba'da salaatul subhi ginnaaw bi nga jullik suba ba pare. léegi bu ko defee mbokk mi dangay toog nga jublu xibla nga jàng al muhayminu xadadu 176 fois maanaam téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom benn moom ngay jàng tur wi lim boobu al muhayminu boobaa nag yaa gi doo ko indaale yaa umunaadaat boobaa danga naan al muhayminu rek moom ngay wax waaye doo ci boole yaa gi naan yaa muhayminu al muhayminu ngay wax. ginnaaw mi ko jànge 176 ba pare sunu jullee ajuma ba ca geega maanaam waxtu gee ginnaaw bi nga julli geewe ba pare nga toog jàngat ay kii bi tur wi nga sikkaraat ko 176 fois maanaam téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom benn nga koy sikkaraat. soo ko jàngee ba pare nga wut papier blanc wut big bu xonq nga bind ci al muhayminu 14 fois maanaam fukki yoon ak ñeent nga bind al muhayminu fukki yoon ak ñeent. soo bindee fukki yoon al muhayminu fukki yoon ak ñeent ci kii papier boobu nga téye ko denc ko. liggéey bi nag diirub fukki fan ak ñeent nga koy def maanaam bis bu nekk boo xëyee bis bu nekk ci waxtu gee ginnaaw bi nga julli ba pare dangay toog nga wét jël keet bi nga xam ne bindoon nga ci al muhayminu par exemple ci àjjuma ji nga ko def soo xëyee ci samedi bi ba julli gee ba pare dangay teg papier bi nga bindoon al muhayminu 14 al muhayminu yi jàng wérdaat ci al muhayminu 176 dencaat ko ba suba nga même chose ci même heure nga jàngaat al muhayminu 176 fois. la boo ko defee noonu ba fukki fan yi ak ñeent mat maanaam 14 jours yi mat nga jël papier bi ci ginnaaw nga bind ci turu ki nga xam ne moom nga bëgg mooy ci seen ndigal waaye nga bëgg lépp li nga bëgg ci moom rek mu koy def waaye loo ko def loolu looy def loo bëgg ci moom loolu lay def nga bind aw turam ci ginnaaw moo xam soxna sëriñ bee koy def soxnaam soo xam ne dafa xaw a ñàkk dégg ndigal wala doomam wala sab taalibe wala daal lu ci mel ni sa koo xam ni sa emprunté la ñu koy employé
léegi bu ko defee mbokk mi soo ko bindee xam nga almuhayminu mën nga ko bind mu sew 14 almuhayminu bind ko bariwul danga koy bind mu sew bu ko defee nag nga xam boo pare dina mën a dem ci ab jaarub xaalis waaye laata nga koy dugal ci jaaro xaalis bi nag dangay jël almuhaymin dangay jël mbind moomu noonu nga kol ko ci maanaam nga jël téere bi lem ko lem bu sew ci sa loxo fexe ba nuyu jox ko loxo ki nga xam ne moom nga bëgg mu woy ci say ndigal maanaam nga jox ko loxo bu dee soxna borom kër gi soxnaam si loolu daggan na mu jox loxo borom këram bu fekkee ñaari góor la mu jox ko loxo bu ko defee ci kàttanu suñu borom lépp lu mu bëgg ci moom loola dana ko def moom ci ndigalam lay woy waaw ci ndigalam lay woy lu mu bëgg loolu lay def lu mu ko wax loolu lay def waaye lu mu ko tere loolu da koy bàyyi mu doon lu am solo bu ko defee nag ginnaaw loola nga jël téere bi dugal ko ci jaaro xaalis su la neexee nag laa su la neexee bu la neexee nga def ko téere bu ndaw takk ko sa loxo bu la neexee nga def ko ci jaaro xaalis takk ko sa loxo ci kàttanu yàlla noonu jaaro bi nekkee ci yow day mel ni noonu nga ko téye maanaam loo bëgg si moom daal noonu la lay yombee incha allah. waaw mu doon lu am solo lu wér ñu joxoon leen te di ci la di wax ngeen gën di way di abonné wu partage wu doy mbokk yi ngir ñëpp man si jot waaye di ci jariñu bu baax a baax di wax ne am nañ fi téere lasraar pdf yi ñi ko yitoo am na fi jaaro bare am na fi bu ànd ak kaaraange wërsëg ku ko bëgg rek boo woote ci numéro boobu mën nga si am mën nga am ci pdf yi téere yi am na pdf nga xam ne bu la neexee mën ko am sa WhatsApp jurul ngay déplacé wu bu la neexee tamit mën nga ñëw nga jot ci téere bi loolu lépp am na fi ku ko soxla rek boo defee siin incha allah daa nga ci mën a am ñu ngi leen di gërëm di leen sant ci topp gi jërë ngeen jëf waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu